أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. kon mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene di kàgg yéen nag ci njàngale mi leen di faral di amal di leen ko defal ci seen daara ji tudd liggéeyal Cheikh Ibra TV fii liggéeyal sunu wasila di Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine tey nag ñu fas yéene di kat tamit ci liggéey boo xam ne dañ ko bëgg a boole ci liggéey bi muy ñu xamal nit ki ana kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine waxoon naa ci salaatu ala nabi ne leen man Ahmadou Dame dinaa waxtaane salaatu ala nabi nu ma mës a dégg kenn waxtaane ko néew ma kenn du ko waxtaane noonu waaye du yomb ku ko waxtaane noonu tey nag dinaa ko waxaat ci Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni nag mbokki taalibe yi sun jàmbaar jooju di sun wasila woowu nit ñi nen koy waxtaane man fi mu ne nii wax dëgg fa yàlla jàpp naa ne war naa gën a mën a tawfiixi ndax bari waa na ñoom bu ñu waxtaane Cheikh Ibra jamono ji fi ñuy yem mooy Cheikh Ibra Fall nee na Cheikh Ibra Fall nee na loolu nag am nañu ko daan waxtaane di ci wax lu wér ku mel ni sëñ Njaga Jóob Baay Malick Sarr ak ñenn ñoo xam ne ñoom am na ay mag ñu dundal ñu fekk Cheikh Ibra ku mel ni Baay Adama Sarr di ci wax lu wér a wér léegi nag damaa gis ne ku ne gi jug ku bisab groupe WhatsApp rek tàmbale Cheikh Ibra Fall nee na nangam sunu maam Cheikh Ibra nee na nangam te loolu wax dëgg fa yàlla lu ci bari du nekk lu wér maa ngi nuyu bu baax ki ma àndal liggéey muy soxna Jaara moom jàmbaar la ci côté boobu ndax lépp lu mu indi lu ne dana ko tegtale ci ku mel ni sëñ Njaga Jóob wala ku mel ni sëñ Adama Sarr wala mu jëlee ko ci ku mel ni Baye Malick Sarr te kon soxna Jaara ñu ngi lay sant foofu waaye ñu baree bari du nangoo indi sax dalil léegi nag man nag xëy façon waxtaan yi ma bëgg a waxtaani Cheikh Ibra dama bëgg a jéggi yooyu yëpp sax donte léeg-léeg dana indi ay waxam tegtaloo ko waaye nag damaa bëgg nu xam ana kan mooy Cheikh Ibra te Baye Fall képp koo xam ne doon nga ko rek war ngaa góorgóorlu te xam ne du zahir waaye baatin la Baye Fall yoonu Baye Fall ku ci bokk war ngaa fexe géeju ci xaqiqa waa mi xilmu sariha waaye xilmul xaqiqa it war nga koo am mu fees dell ci yow ndax Baye Fall doxewut ak sariya ana lan moo dig Baye Fall julliwut wóorut te julli ak woor moo gën a rëy ci ponki lislaam yëpp julli ak woor a ci gën a màgg Baye Fall nag julliwut wóorut ku julliwut wóorut nag dugg nga ci mbirum li ñuy tudde tasawuf kon nag war nga cee mën a géeju bu baax te xam ne abo rijaalullahi mii ñu toppoon loolu moom la doon dund Cheikh Ibrahima Fall li ko indi ci Serigne Touba du hasard ndax damay wax ne boo jàngee wolofal bi Serigne Moussa Kalamullahi Xaadimul Xadim def jëmee ko ci Cheikh Ibrahima Fall abo rijaalullahi damay wax ne wolofal li tax guddut marsiya bi ab laaj la sëñ Moussa Ka dafa laaj la boo xam daanaka da koo laaj pare mel ni lu ko tontuwaat ci biir laaj haddina ndax day bëgg a jeex am gaa yu baax yi bëgg a jeex am mbër yu ndaw yi bëgg a jeex moo gaa yi xam naka pexe ka xam le woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surga ku leen tax nag lay pexe waaye diglu leen wax ji ka xam le woon ak tarbiya la wax ka xam le woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya dégg ngeen
dégg ngeen li mu wax ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya Sëñ Tuubaa dafa ñëw jàngale tarbiya bind na masaalik ci ak tàmbaleem wax ci lu baree bari moo tax Sëñ Saam ne fondement yoon yi mooy Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoqa li ci Sëñ Tuubaa wax xoqa mooy résumé Masaalikul Jinaan léegi nag Sëñ Tuubaa xam leen ak tarbiya waaye est-ce que booba ña fi nekkoon ñu ci baree bare xam nan la Sëñ Tuubaa doon jàngale wala lam bëggoon a wax dëgg kan moo ñëw nag wone loola jëfe ko am na nag benn ci mag ñi ñoo xam ne ñoom daa nañ tarbiya wu Sëñ Tuubaa loolu nag na ko gaa yi bàyyi xel maam Cerno boo jàngee marché borom daaru ak ku mel ni maam si ànd ak ñeneen ñu yàgg topp Sëñ Tuubaa leen yàgg sonn ci moom lool waaye taxutoon tamit ñu convaincre ci ñeneen ñi ci des kii nag moom Cheikh Ibra moo ñëw nag daal di woote yoon woowu muy yoonu tarbiya googu gan tarbiya la ndax liñ foog rek mooy tarbiya mooy comme ñun liñ ko fogee mooy dangay dem sabaay joxale ci benn sëriñ nga nekk fa di ko liggéeyal ba juge fa xam-xam àdduna bu zahir mooy xam-xamu sariya bi jàng téere yi doo ko am xam-xamu baatin doo ko am doo ci am benn du ci ëpp bari waa na ñoom sax buñ tarbiya ba juge fan yi tarbiya woo wax rek fi yàlla da nga leen di yërëm da nga leen di yéene ab sarax ndax ña ko dajale téye ko foofa ca bërëb na leen koy tarbiya Sëñ Tuubaa na ko ci Masaarik am na amaana kuy dajale gaa yi tarbiya te xamagul yoonu murit day tërbiya xëy na moom barke dikkal na ko rek baayam liggéeyal na yàlla ma ngay tër ay bayam di noos téye fa ay ndaw ne da leen di tarbiya fekk moom xamul ana lan moo nekk tarbiya léegi nag Cheikh Ibra Fall li mu ñëwee nag moom moo jàngale loolu wone ni ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa daal di koy tegtaloo ci alquranul karim ca suratul ahzab ba yàlla doon wax ak saxaaba yi nin war a wormaale rasulullah alayhi salaatu wasalaam ba jaruñ ci moom kon tarbiya gi njëkk mooy lan mooy yar jëmmu ci waaye Cheikh Ibra Fall yemul ci tarbiya waaye dafa indi tarxiya waaw mag ñi bala leen a Sëñ Tuubaa mën a tarxiya ba yéege leen faw tarbiya gi muy yar bi day ne ci ñoom te yar bi ka ko waroon a jàngale mooy Cheikh Ibrahima Fall Abou Diallo la day nag mag ñëpp nag dem ba jox Sëñ Tuubaa wor ma jan ko war a jox ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu fàtte ne moo doon rasulullah alayhi salaatu wasalaam nekk mu jaddit bi war a yeesal diine ji lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu waaye nag faw suñ borom indil ko koo xam ne loolu moom moo ko mën a dëgëral ndax ñu baree bari sax dañuy xaw a juum ci seeni analyse ci ni ñuy jàppi Cheikh Ibra Seydina Omar ibnul Xattaab ku yàlla baaxal la ci lislaam ku jàmbaare la dem na ba nekk xalifatu rasulillahi waaye nag mbokki taalibe yi jébbaluk Seydina Omar ak dikkuk Cheikh Ibra ci Sëñ Tuubaa buñ ko boole mu ko jaawale bokkut Cheikh Ibrahima Fall Abou Diallo bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa di def aslamtu nafsi dégg nga mos nañ xibaar rek njébbalu mbeex ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo doon raas ko jox ko say Cheikh Ibra Fall ci sagoom la ñëw fu ne dem na fa sëriñ bu ne jaar na fa doon wër Sëñ Tuubaa ci àdduna ba ñëw ci Sëñ Tuubaa Seydina Omar ba muy dem ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam rey rasulullah alayhi salaam moo nekkoon yéenam ku weddi li max jàngal téere ba ñax rajaalu xawlu rasul boo ne da nga ca fekk mu ne jébbalu Seydina Omar dafa mosa doon jàmbat daal di wax ne moom bis bu gisoon rasulullah daal dina ko caw jaas mu faatu am ku naka yow kay li gën a doy waar mooy sarak Fatima
fekk Omar booba dañ daan tukki di dem di def ay commerce ci ay réew léeg-léeg ñu am fay fan ànd ak ay jëgg yoo xamante ni ab jëgg la ñuy yóbbaale maanaam boo xam ne dañuy wut ku koy garder nga commerce daal lay doon daal moom nag mu demoon ci yàlla dogal nag am ku ne ko nag yow liggéey kii mi ngi sa biir kër ndax sarak Fatima jébbul na fekk Fatima boobu jébbul na ba am kenn ci saxaaba yi koo xam ne su ma juur Musab ibnu Umayr la ma comme doon ci saxaaba yi koo xam ne moom moo ko denc yàlla dogal nag mu nekk foofa booba am na saxaaba bu ñu Xabbaab ibnul Arati mooy doon jàngal alquran Seydina Omar ca la ñëwee ngir amoon yéene rey Rasulullah jaar foofa am lu ko naqari ba keroog mbéj na Fatima ba dara jigéen rakam daat koy laaj alquran mu ne ko sobe yow nit maanaam nit ku sobe nga du ma la jox téere bi Omar këf téere bi jàng saaru ñax taxee ma anzalna alayka alquran li tasqa ba mu ko jàngee rek a'uuzu billahi bismillahir rahmanir rahim tàmbale ci la xolam dugg ci l'islam ci la Xabbaab dafa dawoon boobu ak borom këru Fatima boobu ci la Xabbaab daw ñëw ne ko bégal yow Ibnul Xattaab ndax déggoon naa yéen sansam di ñaan ak gennum ñaan di wax ne yal na yàlla dëgërale l'islam ci ñaari Omar yi mooy Omar ibnu Isa muy Abu Jahlin ak Omar ibnu Isa muy Abu Jahlin ak Omar ibnul Xattaab te mooy yow te gëm naa ne ñaan googu yow la Seydina Omar daal ne fu Rasulullaay nekk fu yonent bi nekk ca la dem jébbulu kon boo comparé ñaari jébbulu yi ama Omar da nga xam ne moo ñeent fukkeel Seex Faal ñu ne moo ñeent fukkeel waaye ñaari jébbal yi wax dëgg fa yàlla boo leen comparé am na wuute am na sax ñuy wax ne ku ñuy wax ku Sëñ Tuubaa subhaanahu wa ta'aala tuddee ko Omar moo ñeent fukkeelu ñi jébbulu Sëñ Tuubaa waaye loolu ci man di am daal Seex Faal moo ñeent fukkeel bii siiw na waaye loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg rek daa am nu may jàngale ci aqiiqa laa bëgg a waxee ak yéen waxewu ma ak yéen ci sariya déedéet xëy na nag bu ma amee lu ma war a indi dalil nag ci sariya dinaa ko indi ci sariya indi ko téere ba mu leer nag waaye Seex Ibra mi ak njébbuloom mbir la misaal la ndax Seex Faal ak Sëñ Tuubaa ca azal la woon seen ànd mos nay xibaar ak njébbuloom bay wax na yàlla mi ko astafurlaa mu ne sëñ Musaa Ka dane déglul max la waxi Sayxi Ibra Faal ci diggam ak Seex Bamba mooy borom xaat noon na ma ruuba gëm na Sayxi Bamba lu mat junni at wóor na yàlla buur te booba yàlla bindagul maam Adama sàkkantuma di bind doomi Adama moom Seex Ibra dellu na Sayxi Bamba déggub laa ñaar ba leer ga jolle asamaan foofa la jaar moo tax ba Sayxi Bamba dëkk njaareem leeram nga jàll wër Bawol ñi di ko yéem déglul max la lëf ci mbooti jébbul Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax moo sébbul Cheikh Ibra moo ma ne Moussa ma ne ko Fall mu ne ma seen jant taxaw nga di ko bari na ku toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko maa ko xool jébbulu naa baatin ba mooy sébbulu naa bisu taye bul jekki naan noppalu na déglu max la ruyee njëkk a jébbulu ci alamul arwaax ñoo ñaa sébbul jul ak yàmma nguree fi njëkk a tarbiya ci wax ay fent jurum tarbiya ba ñu demee ci yàlla bokku jébbul dina xasaay ba ne xiit duñ noppul njulle fi yàkkamti ba xëy ne fang kàmbaar ci kaw garab gu rëy ne fang te tàgguwul yàlla joxul ko ci ndigal buur yàlla di seetaan ko ngir moo ko dogal bisu keroog la yambu daal di jaaju jébbuluwaat yàlla fajal ko yaaju maanaam Cheikh Ibra Fall bay di dama ci bëgg a indi ab dégg-dégg leeral leen kon àndam ak Sëñ Tuubaa lu yàgg la ci azal la woon junni at yoo xam ne yàlla tënagul aadama mu njëkk ma buur yàlla sàkk na lu mat juróom yaar ci xeeti aadama ci duniyaa jiinu jaar la Sëñ Musaa Ka aadama mii maami rasulullah di sun maam la mujjee yónni si fi suuf billahi te ba ko yor buur yàlla di yónni àdduna fekkoon ay jinne la dénkoon àdduna waaye nee na aadama mu njëkk mooma Seex Faal nee na gëm naa Sëñ Bamba junni at yoo xam ne boobu tënagul te junni ati àllaaxira mbokk yi ni ma la ko mën a misaale ngeen xam ko mooy ñun sun 40 ans mooy seen 1 an ñoom sun 40 ans ñoom Cheikh Ibra booba la foofa la ànd ak Sëñ Tuubaa foofa la ruuxam toppe ruuxuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yaakaari jàmm di ko tarbiyewu ba yàlla dogal moom abu rijaalullahi Sëñ Tuubaa wàcc dunya mu wàcc dunya Sëñ Tuubaa ñëw taxawe xaqiqatu ahmadiya mbokk yi
Cheikh Ibra Fall nee na dégg nga dana seen jant taxul nga di ko laal bari na ko toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool mu di la xool te yow gisoo ko maa ko xool Cheikh Ibra Fall moo ko wax sëñ Moussa Ka daan ne doom dëgg-dëgg sëñ jëmmi sëñ Bamba nee na ku dul man gisoo ko nee na takkandeer rek la ñuy gis takkandeer la mag ñi doon gis te xaqiqatu ahmadiya kenn moo ma sax ne gis na ko kenn muy Ahmadul Xadim di Serigne Touba Xadim Rasul Seydina Jibril nee na moom doon na ko laaj suñ borom mu di ko muril kiiraay yoo xam ne desoon na junni kiiraay yoo xam ne benn bu ne maanaam guddaay ba juróom-ñaar junni kiiraay guddaay bi maanaam benn bu ci nekk toll na ni diggante asamaan ak suuf mu xam ne mënu koo gis moom Seydina Jibril benn ku ne waysul xarani Sëñ Tuubaa nee na mboolem wàll yi moo ci gën a doy waar te bu del siwaatoon jamono bu ko yàlla boole woon ci del siwaat jamono day takk kaalam ci ndiggam def asam du nafsi waysul xarani mi nee na man doon naa laaj xaqiqatu ahmadiya suñ borom di ma muril kiiraay yi di ma muril kiiraay yi di ma muril kiiraay ba mu des juróom-ñaar junni kiiraay yoo xam ne bu ci muri woon tuuti rek ne danaa seey ni karaw di lakk ci sawara maanaam mais noonu laay seeyee kon Sëñ Tuubaa ne araytani sirra rasulullahi wa qaala laa ilaha illallah kurun moom mos tax na gis na xaqiqatu ahmadiya même moom rasulullah alayhi salaatu salaam dégg nga sëñ Musaa Ka naan njol Màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmmam aminul wax yi la ñuy wooye dëgg jëmmi rasulullah alayhi salaam aminul wax yi njol Màkka ne gis na israfilu yàlla aminul wax yi kuru sëñ Tuubaa mosoo ko gis waaye nag léegi nag moom Ahmad moomu am na kenn koo xamante ni ñëw na maanaam taxawee jëmmam mat ko sëkk zahir ak baatin muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom jëmmi rasulullah alayhi salaatu salaam moom mat sëkk la dëgg-dëgg jëmmam Cheikh Ibra Fall ne na kurut man gisoo ko kon xaqiqatu ahmadiya it man nga xam ne Cheikh Ibra Fall rek moo ko gis ginnaaw Sëriñ Tuubaa kurut man nee na gisoo dëgg-dëgg jëmmi Sëriñ Tuubaa ja ko yàlla bind zahir ci képp la ñuy gis te wallahi alazim laa la waatal képp ku yàlla may tuuti nga gis dara ci mbiri sëriñ bi di nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn xamut ana lan moom lan la doon ndax ku muy feeñu ku nekk lii ma wax ni ko xam dara di nga xam li ma wax bu fekkee dund nga ci dara la feeñoo ci melokaan woo xam ne ak lu mu gàtt donte jëmmam ji la photo bii nu xam ne jëmmam jooju la wala jëmm jum la manti feeñoo dana xaw a nekk lu dis yow waxuma laa ne Cheikh Ibra Fall ne dëgg-dëgg jëmmi Sëñ Bamba gis na ko te nee naa leen mbirum Cheikh Ibra Fall mbirum baati dëgg la te mooy yoonu Baay Faal yi mu woote danañ ci dikk di waxtaanu njëkk bi la rek Cheikh Ibra Fall moomu Serigne Moussa Ka mi daa am lu mu ci leer te ku ñuy wax Sëñ Mbay Ngiraan di sama mbokk mi nga xam ne ñoo bokk njaareem ji Sëñ Tuubaa am fukki at ak juróom gën fa yàgg ci ak dundam Serigne Mbay Ngiraan nee na Serigne Moussa Ka mi nekkee ci daara Simon Bay Siye gi ñëwoon fi nekkoon fi waxoon mos na ko wax nee na daan ne Cheikh Ibrahima Fall Aboori Jàllu laay Sëñ Moussa Ka mooy wax ne leen bisub yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa Sëñ Tuubaa moo ne woon fekkewu ma ko Sëñ Tuubaa moo sa toog ma ngi ne leen alastu bi rabbikum xaaloo balaa ba ko suñ borom di wax fekkuma fa maanaam fekkuma fa nee na Sëñ Mourou Awa Njaay moom la Sëñ Asan Salaam ne ko wa ziyaara nga jaamu yàlla juróom benn fukki at yu nangu fii ci njaareem xabrom nekkoon seex bu bari baatin bari sañ-sañ lool ne ko waay Mbàkke foo ne woon boobu Sëñ Tuubaa ne ko boobu maa ngi ci géejug laa ilaha illallah muhammadu rasulullah daan ne ba suñ borom waxee loola ruuxug rasulullah mu njëkk ne balaa Sëñ Tuubaa ne am na foofu ñetti junni at ci déeg boobu dégg ngeen wax ji ne ruuxug rasulullah njëkk ne balaa nee na keroog lama suñ borom subhaanahu wa taala ne ma Ahmadu kaay tànn Sëñ Tuubaa nee na ma doon wattu déeg ba doon fa jaamu suñ borom subhaanahu wa taala te sañ ma faa bàyyi géej gi waaye tamit sañ ma ñàkk wi ji woote bi yàlla nee na mu waxu si Ibrahima Fall kon Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall dañoo yàgg te wax nañ at ñu naan waxi gaa yi yàlla yi Abdul Wadu dex naan
buñ ki yere yow nan ko déggee ko nan ko gëmee ko nan ko waxee rek te maandu ci ndax ñoom lan yow Abdul Wadud nga taxoon na fee léegi junni at yoo xam ne gëm na ko sëñ Bamba waaye fii dana ñetti junni at la sëñ Tuubaa def ci dégg ko daal di woo séeréer ne ko kaay watul ma dégg ko géej ga sëñ Tuubaa dem nee na keroog jaaxal naa kur gi yàlla ak Rasulullah jaaxal naa ndax damaa fekk la Rasulullah tànn alayhi salaatu wasalaam ma tànnaat ci mbokk yi lii nag ma wax ni bokkut ak lii sëñ Mbay Ngiraan wax mooy lii max ci li max ne nee na keroog kur yàlla ak Rasulullah jaaxal naa lii ku ñax maam si xuma fekke jamonoy sëñ Tuubaa dund téeméer ak fanweer moo ma ko leeral xam ne maa ko daan teel saagam ni ànd fu mu jëm ma ànd ak moom waaye sëñ Tuubaa ba mu tànnee ba noppi dafa woo Cheikh Ibrahima Fall ne kaay tànn Cheikh Ibra booba nee na sañu ma faa bàyyi géej sañu ma ba ñàkk wuy ji woo def sëñ Tuubaa nee na su dawee ba sori daw dëppaat ci géej gi Cheikh Fall ne li ñëwee dafa naan géej goom jeex tàkk muy géej gu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah dama xam ne mbokk yi géej googu noonu ko am dégg-déggu zahir dégg-déggu zahir ko am da nga am géej googu noonu géeju comme ndox la déedéet dama xam ne siwam ndox sax nit mënu koo naan waaye bu ñu waxee géej googu mooy xel mu la duniya maam xam-xam ba yàlla di bay jógee ci yàlla direct ca lawhul mahfuus di xel mu bi ñax maarifatu billahi xam ci am loo xam ci yàlla ba mu jeex tàkk maam Cheikh Fall loolu la naan baatin la mooy maawlu xayaat mbokki taalibe képp ku topp waxtaan yii dinaa la xamal Cheikh Ibrahima Fall ci xam-xam boo xam ne bokkut ak ni ñu koy jàngal waaw ndax képp ku di Baay Fall nga mën a xam ana lan moo di Baay Fall Cheikh Ibrahima Fall daal di ñëw naan géej gam jeex tàkk moo tax nit ñi di wax naan laa ilaha illallah Fall waaw boo ne laa ilaha illallah Mbàkke du jub laa ilaha illallah Géy jubut laa ilaha illallah Silla jubut waaye laa ilaha illallah Fall foo ko waxee rek mu ànd laa ilaha illallah laa ilaha Fall yàgga baax laa ilaha illallah laa ilaha illallah gis ngeen loolu foo ko waxee ni muy jube ak na muy ànd ndax Cheikh Ibrahima Fall moo naan géejug laa ilaha illallah léegi nag géejug laa ilaha illallah gi kon fii laay ubbee sama waxtaan mooy moom la Cheikh Fall naan laa ilaha illallah kon Baay Fall bu ne war naa mën a fexe ba ndox mi ñu Cheikh Fall naan dal maanaam bu ñu yem ci di ko sikkar rek waaye nan fexe ba naan géej ba naan ci ndox mi waaw ba naan ci ndox mi nan fexe ba naan ci ndox mi laa ilaha illallah yow dàq nga lépp saxal yàlla ne dara amul lu dul yàlla boo jëlee laa nga effacé ko laa day dàq ilaha ba léegi day dàq illaa day dàq boo ko effacé lépp ba mu jeex allah moo fi des moo tax sëñ Tuubaa ne booy door a sikkar day wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah waaye boo demee ba àgg ca pays ba nag yemal ci allah yaa ngoog koo fi nekk naan ko kenn neew fi ku dul yow kenn neew fi ku dul yow ba dem ba gis ko nag jëxërën loo koy wax yaa ngoog rek yaa fi nekk mu jeex allah kon léegi mbokk yi nan xam ne abu rijaalullahi nga xam ne mooy bàyyi góor ñëpp mbokk yi buñ fàtte na nag Cheikh Ibra mooy abul anbiya yi mooy Seydina Ibrahima mu njëkkam Seydina Ibrahima xalilullahi mu njëkkam dama fas yéene waxtaani Cheikh Ibrahima Fall faale ma ko ma ci ŋàññ faale ma ko ma ci tàgg waaye bëgg naa képp koo xam ne rek ak Baay Fall soxal na la boo naree jariñu boo déggee sama kàddu yi di nga xam ana kan mooy Cheikh Ibrahima Fall di nga am loo ci xam ci xamin woo xam ne bokkut ak nanga ko daan dégg abul anbiya yi moo nekkoon Ibrahim nga xam ne yónnente yi lépp ci yónnente ci moom la sëtu moom mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom ñëw na jamono ay yoon
yoon doxin wi Seera Faal li doxe yàgg na Ibrahima di ko doxe waaw yàgg na waaw sunna yu baree bari Seydina Ibrahima moo ko njëkk a def ci kaw suuf ba ci rasulullah alayhi salaam sax Ibrahima sama maam laa wax jaddina Ibrahima léegi moo nekkoon Seydina Ibrahima mu njëkk ma moom si Ibrahima Fall boo di jàll ba yàlla dogal mu ñëwaat jamono ngir wone liggéeyub Sëñ Tuubaa ngir wone kan mooy Sëñ Tuubaa ngir bëgg nit ñi jaruñ Sëñ Tuubaa damay wax ne ak noo man di sant ak koo man di doon rawatina ci yoonu murid bi war ngaa sant Cheikh Ibrahima Fall ndax buñ jaruñu Sëñ Tuubaa mooma bu ñu yéexoon tuuti Sëñ Musaa Ka ne Sëñ Tuubaa dem ak lam yor ba ëllëg yow ma xam la ñuy taxaw yàlla di wone may Xaadimu Rasuul ñu naan ñu ndekete ku mel nii dëkkoon na Sénégal wax nañ ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëmbiram seexu Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Musaa Ka ba kenn du jot ci baag nam loolu ca bis la ñuy tax jaaraama Cheikh Ibrahima Fall lam bi Cheikh Ibrahima Fall leeral nga réew mi yaakaar yaa na nga doole bir moo tax si Abdoulaye Yaqin danañ ci yow mu gën a yaatu Sëñ Abdullahi Yaqin al Mahdi nga xam ne nee na moom mooy Rasulullah ba pare indi ci firnde yu leer nañ danañ ci ñëw de nee na moom leer googu la topp ca cosaan bu njëkk yoonam bu njëkk yàlla ko roy la woon sunnas Ibrahima mbokk yi buñ fàtte ne lislaam Rasulullah alayhi salaam am na fukki at yoo xam ne juróom-ñeenti at yoo xam ba ci fukkeel ba julli wàccut koor wàccut mbokk yi sunnas Ibrahima la nekkoon dem ci xunt yi di tarbiya saxaaba yi muy xam baatin dama am koo masax na ko ne ko dama bëgg nga jàngal ma iqra saaru ña iqra bismi rabbika dama ne ko ban saaru njëkk a wàcc alquran karim mu ne ma iqra bismi rabbika allazi xalaq ma ne ko iqra du njëkk a wàcc mu ne ma déet iqra njëkk a wàcc ma ne ko déedéet ma ne ko iqra lu ci tegu mu ne bismi rabbika jàngal sa turu borom ma ne ko aha yaa ngi door a ñëw iqra bismi rabbika sa turu borom ma ne ko mooy lan ma ne ko lan mooy sa turu borom ma ne ko mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah ma ne ko moo njëkk a wàcc alquran waaw te mooy alquran yéen saa salaam woote na ci juróom-ñeenti at ba ca fukkeel ba ci la door a rañaan xemmem julli keroog ci malaaka yi daat koy jël indi ko muy sariya nam dem ma xas na am lu mu woote ba noppi nag kon luwaa faw maam faw ñu teral ab luwaa mooy sariya aw yoon la waaye dëkkam jëm mooy l'islam mooy la ndax l'islam julleeg woor képp la ko nit ñi foog déedéet l'islam nag mooy mbirum baatin bii ma doon wax léegi mbokki taalibe yi Ibra si yéen saa salaam bi mu demee ba kii nag ci lay door a tàmbali julli ak a woor moo tax si Abdoulaye Yaqin al Mahdi mi ngi ganee jamono ca ardul Hijaz waaw diggante Makka ak Madina Munawwara la ganee jamono moom si Abdoulaye Yaqin li ci gën a yéeme mooy mi ngi ganee jamono Madinatu Munawwara yaayam mi ngi tudd Aminatu baayam mi ngi tudd Abdullahi xanaa ki nduroon ak Rasulullah alayhi salaatu wa salaam mbokki taalibe te mi ngi juddoo ma ngi jógoo Madinatul Munawwara baayam tudd Abdullahi nee nag li ko indi Sénégal mooy maanaam leeruk Seydina Ibrahim lay topp si waat te mooy si Ibrahima Fall Abou Diallo ci la ñëw nag nam demee woon ci yoonu mu njëkk moom si Abdoulaye Yaqin te li ma wax boo demee am na kaamil bu mu defal boobu kaamil alxuraan Seydina Jibril moo ko wàcceel ni mu wàccee alxuraan kare moo ko wax moom ci la ñëw nag ci si Ibrahima Fall Abou Diallo moom si Abdoulaye Yaqin nga xam ne la amoon yoonam mu njëkk moom la war a féddali ci woon wi bi mu ñëwee julli wut wóorut ci ginnaaw si Ibrahima Fall rek la nekk julli wut wóorut bi ndee ba si Ibrahima Fall bàyyi ko fi ci Zahir nag ci la wax ne nag kon léegi moom day julli day woor ginnaaw si waaw ndax yoonam mu njëkk
am na ay at yoo xam ne julli du wóorut waaye nag bi demee ba julli wàcc ak koor booba tënkootut ci rek ñàkk a julli ak ñàkk a woor waaye da cee boole di julli di woor ak di julli la saxaaba yi kon nee na dem Cheikh Ibrahima Fall nag la topp si woon Sénégal gii mu indi ko fi te Cheikh bàyyi ko na fi kon léegi nag sañutuma ñàkk gi booba la tàmbali di julli di woor nga xam ne kii mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan ne moom rek moo woote almahdi ba pare wone firnde yi wane ne almahdi gi mu woote lu wér la buñ fàtte ne turu rawxaanu Rasulullah alayhi wasallam rawxaanam ba léegi mi ngi dund yéen sallam du faatu waaw dama xam ne Muhammad mën naa faatu waaye nag Ahmad moom du faatu lii rek baatin la danaa ja mos a dikk Muhammad mii turu rawxaanam mi ngi ko wax Muhammadul Hadi Muhammadul Hadi la tudd ba léegi mi ngi ci kaw suuf bari waa na ñoo xam ne bu ñuy doxal turu yàlla ba nar a lab ci turu yàlla maanaam nar cee lab moom moo leen di xettali bu fekkee daa am jinne yu la bëgg a yàqal mën na laa feeñu moom mi ci jëm boppam dàq jinne yooyu dimbale la mbokk yi Muhammadul Hadi Hadi mooy firi almahdi rek daa war a nekk kii gindee waaw si Abdoulaye Xeen moo ñëw woote almahdi newoon sama yoonu njëkk amul jenn doom ju majeur maanaam waaye noonu la demee amul moom jenn doom joo xam ne moom si Abdoulaye Yaqin majeur na ñoom ñëpp danoo teel a faatu wuy ji seen borom amoon na doom ñax kilaab am na saybat alhamdi mi ngi dund jigéen la mooy xalifaam tey ji Rasulullah sax bu fàtte ne gannaawam si nit ñi dana mel ne am nañu dañuy jàng téere waaye duñ settantal lu bari nekk na wuutu na Rasulullah ci baatin juróom-benni weer Ababacar door koo doon bi faatoo nag la ko Ababacar door a doon te lii ma wax ku weddi demal ci wasiyatu niswaan bi sëñ Musaa Ka da nga gis mu wax ko te sëñ Musaa Ka du waxee bakkanam lu ma la wax ci alxuraan laa tuxale mbaa ci hadis wala ci daam laa ko jële lu ma la wax man ci sëriñ ndaam laa jële wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale Cheikh Abdourahman Lo da koy waxtaane nag ko baam waxoon mooy waane Cheikh Mbàkke Buso da koy bindaatam da koy bindaat waaw kon mu mel ni kon gannaaw rasulullahi doomam yu góor yi kenn maseeru ci mu ne sama yoon wu njëkk jigéen laa daa yoon waaye mu jigéen laa fi ba nga xam ne tey jàpp xalifaam jigéen la doomam yëpp ay maam lañ tuddee woon ak ay Cheikh Ibra Fall tudde na si waree woon na Cheikh Ibra Fall ay doom yu ay leer yu bari am na ñoo xam ne mën na juróom-benn ñëpp teel a la mag ñi danoo teeloon a bëgg doomam yooyu fonk leen lool mu ne leen jarul ngeen ci sonn ak ñii ay ndooñ suur la dañuy démarrer rek duñ fi yàgg waaw jarul ngeen di sonn waaw gis nga ñooñu daanaka ñëpp comme ni doomi rasulullah yi demee rek danoo teel a faatu ci ak ndaw waaw Fatima moom mooy ki ci mujj xam ne moo guddoon fan tey ji si Abdoulaye Xeen tey ji yaakaar naa ay xalifa yu jigéen la fi bàyyi soxna Maguette laa ci xam ay dara ak soxna Saybat tey jii dem naa ba siyaar ko toog ñu waxtaan lu yàgg ak Thiès bokki taalibe kon lii rek firnde la ci ne Cheikh Ibrahima Fall mooy Ibrahima alayhi salaam mu njëkk ma tey jii dem ba Muhammad ñëw feeñ bokk ci waa këram mooy si Abdullahi Yaqin al-Mahdi Muhammadu Rasulullah Abdullahi Yaqin al-Mahdi mbokk yi loolu war naa tax ñu xam ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon jàkka ji nekk njaareem ku Cheikh Ibra Fall rëddee ba noppi wax ne doom seen maa Ibrahima yàgg na fi yàgg naa ñëw jamono doom seen maa Ibrahima de moo tabaxoon Kaaba gee ca Màkka moo ko yeesal am na ñoo xam ne malaaka yi ñoo ko njëkk a def waaye Ibrahima moo ko tabaxal yeesal ko doom seen maa Ibrahima yàgg na fi ndax moo tabaxoon Kaaba gee ca Màkka ñu fay dem at ba at dafa aji Màkka waaye doom seen maa Ibrahima moom de moo tabaxaat jàkka ji fi njaari
nu fay xeet julli xeet ba julli xeet lay doon mooy Tabaski Korite sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yàlla dogal si Abdoulaye Fall Ndar doon ko yeesal ba mu àggee ci sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nekk jumaa ju mag tey ji jàkk ju mag a mag bàyyi waaj ma fa nekk maa ngi koy nuyu bu baax di sama waay di bu baax ndeysaan mbokk yi nga xam ne kon Seydina Ibrahima alayhi salaam nan xam ne kin àndal du ko ndaw te ko ànd ak moom war ngaa góorgóorlu bu baax bokki taalibe bokki jullit kon dañuy yemandi fii rek li mooy tomb bu njëkk bi bu ëllëgee incha allahu rabbi dikkaat ak yéen ci bu gën a yaatu rek incha allahu rabbi topp ko fas yéene liggéeyal si bu baax ci yaatal am njàngaleem ba Baay Faal yu baree bari buñ ko déggee mën a xam ana ñoom kan lañ àndal ndax daa jot nag nu waxtaane si ci aqiiqa dem Baay Faal ñun mbirub aqiiqa la ñuy dund muy ñàkk julleeg ñàkk a woor war na noo mën a am nag lay yoo xam ne tey ku taxawal ne la lu tax julli wa wóoro nga mën a wax ak moom te mbokk yi damay wax ne julli ak woor julli benn baat moo composé muy laa ilaha illallah danaa leen dikkal ci laa ilaha illallah ana nan la nekkee julli maanaam waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu